man maa ngi tudd Fatou, maa ngi jóge Sénégal, ñëw fii New York. Fu ma yàggoon a xalaat ak bëgg, mais yàlla tax ñëw naa fi. Gis naa nit ñi bëri nañ, ñi doon wax ci New York gis naa ko, refet naa, nit ñi bëri nañ. Maa ngi sant yàlla.